ñëpp ne Balla Gaye Franc nu mën a nekk. combat boobu dina taxaw nag incha allah. ku ci yaakaar sa morom ci gàllaaj doo ko ci daan. laa ilaaha illallaah moom amul kenn ku ci daan sa morom ci gàllaaj. ci gàllaaj. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Actu People mbokk réew mi ak mbokk bitim réew ñu nuyu leen bu baax di leen ziare comme niñ ko faral di leen ko defalee di leen seetal kilifa yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg. tey ñu ñëw seet si jëmm ji boo jàkkaarloo ak moom xam ne jiitee jaamu yàlla yi rek moo ko teree nelaw muy Serigne Saliou borom jamono Serigne Saliou ñu war a waxtaan ak moom tey li nga xamante ni moom mooy wàllum seet war a waxtaan ak moom ci wàllum musluwaay wàllum nopp sa yu tas yu bëri yi ma gis fi ay garab yu doy waar ci impuissance sexuelle ñu war a waxtaan ak moom Serigne Saliou am na ay révélation yu mu fi defoon jamono jiyee ci wàllum Covid 19 bi ne am na ponkal yu ñu jàpp des na ñeneen ñu war a ñëw Serigne Saliou wax ne am na combat bu mag bu war a taxaw bu indi coow diggante Balla Gaye ak Franc bala ñuy xuus si waxtaan yi ñu bàyyi Serigne Saliou mu nuyoo ñu soog a dugg si waxtaan yi Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu di la ziare. auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bismillahi rahmani rahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare te di la dalal di la ñaanal suñ borom dooli la jàmm ak salaam. amiin yaa rabbal aalamiin. tànk yi nga xam ne moom nga dox fii suñ borom defal la ci ak yëkkati ko. amiin yaa rabbal aalamiin yëkkati daara ji ba mu kawee lool. amiin yaa rabbal aalamiin. mel ni waxtaan bi nag yàgg nañ koo bëgg. waaye nag tey la ko yàlla dogal. waaw laay dëgg la incha allah rabbi bu soobee sama borom rek ñu daaj ci waxtaan. ci kàttan yàlla ak mbaaxam jërëjëf. fu ñuy ubbee waxtaan yi. moom mooy buntub seet. ñu bëri na buntub ñaan yàlla mooy seet. Serigne Saliou ban façon seet lay seetee. waaw Cissé xam nga yooyu dañ cee waxtaan lu yàgg waxtaan ci tamit ay waxtaan yu bare xam nga dañ ne wàllu seet moom mooy comme damay joxe misaal ci ne tey ku tawatoon tey tawat bu ñu xamul wala tawat rek boo demee tey hôpital li ñu lay njëkk def mooy consulter dëgg la dañ koy wax ci nasaraan su ma jumut loolu mooy méngoo comme suñu liggéey bi rek dëgg la xam nga nit ñi dañoo bari dañoo ute dëgg la seen tabian yi ute seen rawaani seen lépp dafa ute nit ki nag lépp lu ko mën a dal da nga koy xool ba pare dëgg la da nga koy xool lépp lu mu bëgg tamit da nga koy xool ba pare lu mel ni sëy wax naa ko ba tàyyi da nga koy xool bala nga cee dugg lu mel ni oto lu mel ni entreprise lu mel ni dara jotu la sax waaye dox nga ba ci yàgg rek da ngaa war a xool say mbir ndax ku ci nekk am na ay sarax yu mu war a génne nit ki dina nekk ci ay tolof yoo xam ne ay sarax dong moo ñàkk ay sarax moo ko def lu mu waroon na sarax nit ki dina nekk ci ay xat-xat yoo xam ne bu am na sarax yu ndaw bu ko defee rek loolu dina saafaraw nit ki dina bëgg dara ay at mu jafe ko loo xam ne tey ab saraxam boo ko waxee te sarax mën naa bañ a nekk dara loo xam ne boo ko waxee rek mu saafaraw nga xam ne wàllum seet moom mooy loo xam ne mooy ubbi nit ki ci lu bari ci sa diggante ak moom nga war ko xam waaye nag loolu moom si lañ la ci waxoon mooy dañ lay xamal ne la ñun moom suñu borom dogal na ne nit képp koo xam ne am nañ sa tur ak sa tur waajur wu góor gu jigéen xam sa date de naissance lépp lu nekk ci yow mën nañ la ko wax nee naa la buñ la gisut mën nañ laa wax ne la couleur yëre bii nga sol Allahu akbar bu fekkee liggéey dafa nekk ci yow ñu xool la xam ne yow mi liggéey dara nekk ci yow dañ la wax ne liggéey ngi ci yow te dañ la wax kala ko def dañ la wax bërëb sàngam la nekk Allahu akbar waaw loolu moom waxtaan naa ci te it àdduna bépp ñu ngi koy coow Serigne Saliou moom àdduna bépp nga koy coow ci wàllu seet walaay dëgg la waaw loolu moom du dañ moom jërëjëf Serigne Saliou borom jamono numéro téléphone baa ngi noonu képp ku bëgg seet gu wér gu wóor gu wér leen naññ comme ni ma koy waxee képp ku am looy nëbbu nag bul woo Serigne Saliou Serigne Saliou moom lépp lu nekk ci yow dina la ko wax A ba Z moom kay Cissé maa ngi lay dog ci loolu dama ko bari la ma ko wax dama neen mboolem koo xam ne li ngay seetlu ñemewoo ko bul ma woo laay dëgg la ndax la may wax ne bu la sa ndey ji la jur defee dara dinaa la ko wax bu la sa baay defee dara dinaa la ko wax Allahu akbar sëy bi bu ci sa jëkkër bu ci feeñee lu muy def dinaa ko wax laa ilaaha illallah jabar ji bu feeñee lu muy def dinaa la ko wax Allahu akbar te ku la def dara dinaa la diw la ko def moo tax moom ku ñemewut moom jarul woote jërëjëf numéro téléphone yaa ngi doon ci écran bi jokkale nag Serigne Saliou Mbacké mu doon jamono mu wax leen li nga xamante ni moom moo am ci sa yaram numéro baa ngi noonu 78 la 633 71 87 wala 76 740 42 70 ndax xarit naa jot loolu nag mais soo ko jotul rek bàyyil ko message vocal incha allah lu mu xat-xat su paree dina tontu Serigne bi Sa Thiès ak ki nga xam ne moom mooy jàkkaarloo nañ barki démb boo Njaay fële ca 2STV nga gis ñu tegante ay dënd ba xeex am fa jamono ji Serigne Saliou combat bi ci wàllu mystique fan la toll waaw loolu moom am na lu mu la ci mën a leeral lu ndaw rek am naa duñ ci sori lool nag dëgg la
ndax loolu moom duñ ci sori daal ci Dëgg- diggante dëgg boobu la, waaye des li la na. ci mën a wax mooy fi mu ne nii moom ñoom ñaar moom ku ci yaakaar sa morom ci gàllaaj doo ko ci daan laa ilaaha waaw ñoom illallah ñaar moom amul kenn ku ci daan sa morom ci gàllaaj ci gàllaaj waaw de du ci am amu ci fi mu ne nii nag ku ci nekk yaakaar nga ko lool nag tax ñoom moo waral xëppante yeeg defa waaye nañ def naan kenn du ci daan sa morom ci gàllaaj walaay dëgg la loolu moom loolu laa la ci leer rek gàllaaj moom kenn du ko ci daan sa morom kenn du ci daaj sa morom ci gàllaaj sëriñ bi sëy yi tas yi bëri nañ njaboot gi tasaaroo jigéen ñu bëree bëree bëri seen i borom kër ñu ngi leen di fase góor ñu bëri bokk seen i soxla tamit ñu ngi leen di fase wàllum sëy ñu bëri jox la ci bopp xam na yaa ci ay sëriñ Saliou borom jamono waaw Cissé la ma la waxoon nag dañuy delluwaat ci ginnaaw rek mooy ci wàllu seet loolu lépp day indi ci wàllu seet day jël si waat ci ndax nee naa seet la waaw ndax nee naa la sëy bala nga cee dugg da nga koy xool boo ko xoolee dañ la wax sëy bi sëy dañ koy xool ba wax la mu jëm sëy dañ koy xool ba wax la njaboot gi Allahu akbar ndax dana am njaboot ndax du am njaboot dañ koy wax ci seet ci sëy ci sëriñ dañ lay Saliou wax ne la sëy bii maanaam njaboot gi sax góor dana ci ëppee wala jigéen dana ci ëppee Allahu akbar loolu lépp dañ la koy wax ci sëy dañ lay wax sëy bii dina amul mujj wala du am mujj ndax nee naa la xam-xam yàlla moo ko moom te da koy maye walaay dëgg la nit ñi nag gëm nañ ni nasaraan si am nañ xam-xam ba mën ngaa ëmb ñu ne la da ngaa ëmb walaay mën nañ laa wax doom ji nga ëmb góor la wala jigéen la waaye gëmuñ ne borom xam-xam yàlla may na ko mu mën a xam daal laa ilaaha illallah loolu moom ndax complexe bu ñu daal waaye nag naa leen xamal ne wallahu yaxtasu bi rahmat man yashaa wala suuf li azim suñu borom daal mooy borom nga nee lii mooy borom maye yi te day maye dëgg la nee nañ la ñun bis buñ xamee ki nga bëgg a sëyal ñi nga xam ne góor gi la ñuy xoole wala jigéen gi nga ne ma kii laa bëgg a sëyal suñ la ko xoolee ba pare bu ma nee laa bàyyil bàyyi laa ilaaha su ma nee laa jàppal bu fekkee njaboot nga ci bëgg su ma nee laa dana ci am xamal ne dana ci am mën naa nit nag dama koy seetloo ne ko kii boo dama koy seetal sëy ne ko kii boo ciy dugg mu lay teeñ laa ilaaha boo ci duggee am gàllankoor boo ci da lay teeñ ndax dafa am ñoo xam ne da lay tënji dafa am chiffre yoo xam ne boo ko xoolee leen nit day taxawee da lay wax ne la kii bu duggee ci sëy bi rek danañ ko teeñ balaa yàgg laa ilaaha illallah dafa am ñoo xam ne bu fi taxawee dañ lay xibaar ne la kii bu duggee ci sëy bii lépp lu mu amoon rek dana yokk am ñoo xam ne dañ la sëy bii boo ci duggee bu amoon àdduna li ci biir dana yalwaane am ñoo xam ne sëy boo xam ne bu taxawee ay xat-xat rek mooy am loolu lépp nag da nga koy seet ba xam ne la lii ak lii la lii ak lii la lii ak lii la nit daal lépp lu muy dugg na ko xool ba am ci lu leer doog cee dugg Allahu akbar beneen bi mooy bëri na ñoo xam ne sëy nañ ba tas mënuñoo fexe ba demaat fenn ndax seen yaram bëri gàllankoor ndax da ngay nekk cib sëy juboo waa kër ga wala juboo ak ñu bari ay xeexante am faak ay liggéeyante lu ne ngeen defante ko ba sëy ba finalement mu jigéen mu tas nga ñëw toog fekk yañ la doon def nag moo lay téye dafa am jigéen ñoo xam ne sëy nañu ba tas mënuñu ñoo sëy wala am ñoo xam ne sax musu ñoo sëy waaye dañ leen a dëj laa ilaaha dañ leen a dëj mënuñoo dem fenn dañ leen a dëj ci kër gi dañ leen a dëj am ñoo xam ne dañ naan la li ñu la def te loolu dafa yomb si am na loo xam tey su ma ko defoon tey jigéen maanaam du léegi alxayri ci dundam laa ilaaha illallah loolu dafa yomb léegi nag moo tax nit ki war di bu toogee tuuti mu xool yaramam ci ku xam nag ndax fi mu ne nii nag maama ni na ma yàlla jégal bari na waaye nag moom la ca xam la ca àll xamuñu la waaye daal nit ki boo jëflantee koo xam ne ko xam la daan la wax sa lépp wax la bu fekkee ay jafe-jafe dafa am ci yaram bi wala dañ laa dëj wala loolu ñu saafara ko mu jeex dëgg la ndax yooyu wàllu sëy it dafa am yoo xam ne ñu ngi koy joxe yoo xam ne juróom-ñaari àjjuma la juróom-ñaari àjjuma waaw bala moo mat nga dem sa yoon laa ilaaha illallah waaye yooyu yëpp day aajo ñu xool la ba xam ne rab jàpp la liggéeyuñu la defuñu dara waaye bu fekkee yooyu yëpp da ci am dañ koy dindi moom set jox la ko mu jeex insha allahu rabbi ci kàttan yàlla jërëjëf Serigne Saliou borom jamono Serigne Saliou bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp comme niñ duggee ci sëy képp koo xam ne takk nga soxna da ngay bëgg soxna si toog sëyal la jigéen gu am borom kër da ngay bëgg toog yàgg sa borom kër ngeen nekk jàmmoo nekk benn mais góor ñu bëree bëri dañuy takk seen i soxna yi bàyyi leen fa dem di taxawaalu ji jigéen ñi am seen i borom kër bàyyi leen fa dem di doxaan yi ànd ak yeneen jigéen ci mbedd yi Serigne Saliou yor ay nopp yoo xam ne képp ku jëflante ak moom rek la nga moom kenn du ci teg loxo waaw moom dafa am lu may wax lu bare maanaam soxna soo ko amee da nga koy téye tay dëgg la da nga koy téye ndax jamono ji moo mel noonu walaay dëgg la barki démb xaw ma démb damay dégg benn waay ju ne soxna kenn du xëccoo ba jot ci laa ilaaha boo xëccoo ba jot ci na nga xam ne des na yeneen xëccoo waaw te fi mu ne nii soxna yi daanaka yii fi mu ne nii daanaka xëccoo la de rek ñaari xëccoo nga laa ilaaha illallah léegi nag moo tax ma ne la soxna boo ko yoree nga xam ne kii sa soxna la da nga koy téye téye gi nga tey mooy da ngay fexe ngeen amul jubóole fexe ba àdduna du ci xam kenn du ci yëg kenn ku dul yow fexe ba mun laa sori ci lenn wallaay dëgg la te loolu lu baax la jubóole seen diggante la bu fekkee soxna yi borom kër yi dañ leen gaawoon ginnaaw ñu bëri ndax borom ko góor ñi it fi mu ne nii la yàlla xam doy na ñoom seen i mbir kenn da ko mun a xam da ngay takk sa soxna
mu yem ci yow bëgg la lool nga bàyyi ko fa wan ko ginnaaw nangootoo koo jox nangootoo wax ak moom waaye loolu kum ci dara rek wala Sëñ Saaliw la ilaha illallah bu soobee sama borom ku ma kalaameeg sa borom kër mu bàyyi la fa di taxawaalu ji Sëñ Saaliw am na saafara si bu soobee sama borom dina toog lu mu xam dana la wax lu mu am dana la jox la ilaha illallah ndax man jigéen ñi laa faral ci côté boobu parce Allahu que akbar liñ may kalaame ci góor ñi dafa bari te li leen waxal ñoo ko def si sa yéen lu ñu leen waxal yéen lu ñu leen waxal yéen a de gars yi dañoo doy waar de ah mu ngi koy deen waxal moom Allahu akbar waaye nag suñu borom lépp ba ci tawat lépp lu mu wàcce rek saafara am na wallaay nga dëgg xam la ne solution bi insha allah Sëriñ Saaliw la képp kuñ ci dégganteel daal bu soobee sama borom lay saafara sa danañ ko def ci kàttanu yàlla insha allahu rabbi dëgg la mu ngi noonu képp koo xamante ni bi am nga sa borom kër muy dox di taxawaalo wala nga am sa soxna mu la fay bàyyi jokkal ak Sëriñ Saaliw borom jamono numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci écran bi moom mooy 78 633 71 78 87 76 740 42 70 boo jokkoo ak Sëriñ Saaliw incha allahu rabbi sa aajo dina faju Sëriñ Saaliw bëgg naa ñu wax ci wàllum impuissance sexuelle feebaru ngóora sonal la góor ñu bëree bëri gis naa fi nag ay garab yu doy waar yoo xam ne ñi ko ñam gaa yaa ngi daw de waaw mooy yii nii dafa am yuñ ci àjj rek daal di téye ndax yu moom yu bari la dëgg la ñu ngi ciy liggéey yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey yu doy waar ñu jël ko bu baax waaw dafa am nag beneen sew-sew boo xam ne am na ci ñu bëgg di ci waxtaan muy lan jërëjëf doomu aadama suñu borom da ko bind ci ak yàkkamti waaw dañoo yàkkamti lool seeni mbir nee naa la tawat bu fekkee wàllu ngóor la nga xam ne yow yaa ngi doon yëg sa bopp dem ba ci ak yaa ngi yëg ne yaa ngi gaaw a daanu waaw yaa ngi yëg ne awra bi mi ngi dellu wala mi ngi nooy la ma la waxoon rek da ngay woo Sëñ Saaliw ñu xoolal la mbir yi ba noppi dëgg la bu fekkee rab def ko bu fekkee liggéey def ko ndax nit ñi liggéeyante ba yàqante bi dafa bëri loo xam ne bu ñu la ko defee sa dara dootu doxati dafa am loo xam ne moom mooy li ma la wax mooy koo xam ne awaram day dellu wala dafa nooy wala day gaaw a ji daanu traitement yi ñetti pot yi laa ilaaha illallaah ñetti pot yooyu mooy traitement bi nit ñi nag dañoo yàkkamti ñoom fi mu ne nii bu ñu commencé jël rek gars yi dañoo yàkkamti léegi xaar sax ñetti pot yi daal di naf bu ñu gisee ak tan rek waaw ñoom yii lañ bëgg bii lañ bëgg laa ilaaha illallaah bii moom mooy jooni bii moom boo ci cofee tuuti rek ànd ak ataay wala café def bu soobee sama borom bu fekkee jigu la bu fekkee nga xam ne da nga koo jël te jigu la maanaam di nga say 30 minutes 35 minutes bu fekkee jigu la laa wax bu fekkee jigu la waaye nag du la faj jooni la waaw jooni la moom li nga am ngay def léegi boo xëy soo boo ko soxlawaatee da nga koy defaraat léegi nag waaye loolu li ko gën a yomb mooy def traitement bii waaw mooy traitement bi wér benn yoon loolu nag moom nit ñi nag moom dañoo yàkkamti walaay dëgg la waaye bu soobee sama borom ku ci nekk ba nga ci bëgg rek boo bëggee faju baax na boo bëggee it ñu boole la ko jox la waaye bii daal bu la jigut maanaam di nga dem lu yàgg 35 minutes daal mooy bu la jigut xaw ma say heure moom la ilaha illallah dafa am jooni am traitement waaw nit ñi loolu lañ bëgg moom da nga leen defal ñaar yëpp ndax Sëriñ Saaliw am ñoo xam da nga leen jox traitement benn pot bala ñu koo jeexal sax di la woo naan suñ bi yëf yi kiiwagut te buñ ko muñee jeexal ko bu soobee sama borom lépp saafaraw léegi nag moo tax yii tamit dañ koo defar yoo xam ne moom it pour jooni la rek waaye fajut kenn dëgg la maanaam li nga mën moom danga ko waaye yëpp naturel la nag amul benn bu ci yoo xam ne yëpp yaa ngi koy jëfandikoo amul benn effet secondaire wallaay dëgg la waaye boo ko jëfandikoo bu soobee sama borom insha allahu rabbi moom jàmm rek kay am jàmm rek kay am si jërëjëf comme ni ma ko waxee impuissance sexuelle dafay feebar boo xam ne dafa sonal góor ñi rawatina ndaw ñi képp koo xamante ne bi yaa ngi yëg sa yaram néew kàttan jokkal ak Sëriñ Saaliw borom jamono numéro yaa ngi noonu affiché ci écran bi insha allahu rabbi sa aajo dana faju soxna si dana kontaan kër gi lépp jàmm numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché Sëriñ Saaliw jamono ji ñu passé am na loo fi waxoon ci wàllum corona bi ñu doon jàpp ay ministre di leen yóbbu nga ne des na ñeneen ñu war a ñëwaat Sëriñ Saaliw des na de dafa des bu baax a baax waaw waxuñ ko ndax yéene kenn lu bon wala yéene kenn safaan dëgg la waaye dañu ne dafa am loo xam ne moo xew loo xam ne faaw mu am mooy ñu fi nekk nii suñ borom moo ñu dimbalee ñu teg leen fi ñu am yéene ci réew mi dëgg la léegi nag lépp lu fi lënt danañ ko lijjanti ci kàttanu yàlla léegi nag dafa am ñoo xam ne woo nañ leen danañ joxe am ñoo xam ne des nañ waaye ñoom ñëpp danañ ñëw te danañ joxe bakkan yi nga xam ne rotoon nañ yëpp dana lijjanti ko ci kàttanu sa borom dana leer nañ loolu moom maa ngi wax Sénégal bu kenn yàkkamti lépp dana leer nañ ci kàttanu la ilaha illallah nañ ñun ñëpp ñu ñaan dollu ñaan ci réew mi suñu borom def fi jàmm ndax fii la xéewal ak naataange di tàmbalee ba abadan Sénégal di am jàmm te bu soobee sa borom insha allahu rabbi ni ñëpp dalal seen xel te xam ne jàmm dina fi am salaam dina ci am ndax ñu bokk nañ ci ñi nga xam ne
ñun suñ xeex bi ñu doon xeex ci réew mi mooy yoroon suñ kurus di ñaan suñu borom ay dëgg la ba suñu borom wan ñu ci lu leer ci réew mi loo xam ne rus nañoo toog di ko wax waaye li ñu ci mën a wax nit ñi mooy réew mi dina baax ñëpp danañ nekk ci jàmm wallaay soo ko waxee nit ñi gëm ko waaw incha allah rek loo ma sa wax yàlla dogal na ko moom daal mi ngi noonu Serigne Saliou ginnaaw loolu bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ñu bëri nekk yëngatu soxla bayre commerçant yi commerçante yi ñi nga xam ne mooy musiciens yeeg mbër yi ak képp koo xamante ni bi daal yaa ngi soxla bayre Serigne Saliou yor ay bayre yoo xam ne bu jëflanteeg moom di nga saf sàpp waaw loolu lépp li ñu lay wax rek mooy da ngay gis koo xam ne day nekk ci wàllu liggéey di liggéey ba ci ak liggéey ba doxatul gis koo xam ne day jékki-jékki rek maanaam lépp mënut a yor dara lépp lu mu yor rek day dem lépp lu mu yor mu dem bala ñu cee defal kenn lenn muy bayra muy lu mu mën di doon it comme li ma la waxoon dañuy dellu ci seet gi ñu la waxoon ci seet ga bala ñoo jëflante ni dañuy xool ay mbirum bu ñu xoolee ba xam ne kii ay jafe-jafe la dañ naan ko lii la bu fekkee ay sarax la ñu ne ko saraxel lii rek mu jeex dëgg la bu fekkee lu mu war a def la ñu ne ko lii ak lii nga war a def bu soobee sama borom yooyu yëpp bu fekkee am na mu bëgg ak bayra donc wala ak yëkkati ko wala njarte am loo xam ne moom dañ la koy jox sa place képp koo xam ne place ngay liggéey da ngay jaay ñu jox la ko jox la suñu bagage yi nga fay jox bu soobee sama borom bu fekkee da ngaa bëgg a añ yow da ngay tëj say porte bala ngaa añ bu fekkee da ngaa bëgg a reer da ngay tëj say porte ne gars yi mel na ma añ te ñëw waaw maa ngi noonu waaye nag lu ci mën di xew moom dañ leen wax ni nañ uti kaaraange dëgg la ndax jamono ji nit ñi fonkatuñ kaaraange fonkatuñ dara wallaay foofu laa bëgg ñu yëre amuñ kaaraange léegi maa ngi dénk ñëpp nañ uti kaaraange dëgg la ndax jamono ji moom doy na waar goo xam ne ku ci xamoon tuuti li fi xew waaye lépp ñàkk a xam la rek ñàkk a xam la xamoon li fi xew ñëpp danañ uti kaaraange loolu moom maa ngi koy dénk ñëpp ñu uti kaaraange dëgg la Serigne Saliou fi nga duggee noonu laa bëgg ñu yeggali wàllum kaaraange dëkk bi yàqante gi dafa bari soxorante gi iñaanante gi liggéeyante gi bari mel ni tulleeg maa la ci dëkk bi rawatina rayante gi Serigne Saliou yor ay kaaraange yoo xam ne bi képp ku jëflanteeg moom mucc nga ba faw waaw incha allah yooyu moom am na ci yor lu ñuy liggéey yoo xam ne ci alquran rek lañ koy liggéey am na wàllu kaaraange la yoo xam ne moom boo ko xasee ba jëfandikoo képp koo xam ne dafa jug pour dal sa kaw moo xam lu mu mën di yor loolu da koy lor léegi laa ilaaha képp illallah koo xam ne daf laa bëgg a jugal ngir di liggéey ci wàllu baatin bala moo jug fi mu toog ay jafe-jafe fa la koy dalee laa am na ilaaha yoo xam ne illallah képp koo xam ne liggéey na la bu fekkee noor la ko def nawet du ko fekk bu fekkee nawet da ko def noor du ko fekk laa ilaaha illallah waaw loolu moom ñu ngi jaar yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci loo xam ne gilet lañ koy wax maanaam yamul ci gilet sax ndax dafa nekk loo xam ne tengsi lañ koy wax maanaam ba mu la ko takkalee waaw loola waaye def fa mu toog day dellusiwaat loolu day ñëw dellusiwaat fi nekk allahu akbar mi ngi noonu yooyu moom jaaro yi mooy jaaro bi nga takk ni mu ngi koy gaa yi di naan jaaro bi kon jaaro bi am na borom mu ngi koy Serigne Saliou jot ci jaaro bi yomb na wala jafe na waaw do yëpp fii moom daara la joo xam ne dañuy jàppalante rek yëpp yomb na waaw fii moom dara rek jafewul dëgg la jafeluñ dara ndax defaluñu yàlla lum ñu xamalee dara waaw defaluñ ko du suñu dara moo tax ñu am dara ñun wallaay da ngaa baax moo tax ñu xam dara yàlla ci mbaaxam rek moo ñu xamal lim ñu xamal dëgg la xamaluñu ko tamit ngir ñu koy defee dara ngir lu dul dimbalante ak jaam yi dëgg la kon jafeluñ dara daara la joo xam ne fii lu fi nekk ku fi ñëw ñu bokk ak yow incha jaam yàlla yi rek a ko tax a jóg allah ñoom ñoo ko tax a jóg jërëjëf Serigne Saliou bëgg naa ñu wax ci Balla Gaye Franc jamono jee passé wax nga ko fi bu yëngal réew mi ñëpp ne Balla Gaye Franc nu mën a nekkee Serigne Saliou ne combat bu mag maa ngi koy gis combat boobu la nga waxoon yaa nga ca ba léegi wala waaw loolu de lañ ca waxoon ñu ngi ci ba tey dañoo gis ni daal dafa am dinañ gis ne combat boobu dina taxaw te ñu ngi ciy gis loo xam ne daal ñu ngi ñaan suñu borom daal def jàmm amiin yaa rabbal ñu aalamiin ngi ci gis loo xam ne daal ñu ngi ci gis coow lu bari laa ilaaha illallah ñu ngi ci gis coow lu bari ñu ngi ci gis yu baree bari yoo xam ne mën na cee am waaye nag biñ ko njëkkee wax ci suñ benn interview am na benn kilifa gu ñu woo bokk ci waa kër kenn yi ci ñoom am na lu ñu ci waxtaane dëgg la loo xam ne daal incha allah rabbi bëgg nañ lépp loo xam ne daal dina taxaw nag incha allah waaye lépp loo xam ne ak lor wala ak deret lu ci war a tur wala dara rek bu soobee sama borom ñu ngi ci dinañ ci bàyyi xel daal loo xam ne bu soobee sama borom la dinañ xool nu ñu mën a fànqee loolu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah waaye dama cee gis coow loo xam ne daal ñaan nañ yàlla bala moo àgg loolu saafaraw ci kàttan balaa yegg daal coow li saafaraw waaw incha allah waaye daal gis nga Balla Gaye Franc taxaw waaw loolu moom gis nañ lu leer ci ne dina taxaw incha allah laa ilaaha illallah jërëjëf Serigne Saliou borom jamono borom xam-xam bu set bi comme li ma koy waxee képp ku ne xam-xam amul dangaa jëflante wut ak borom xam-xam te Serigne Saliou mii ku jëflante ak moom xam ne xam-xam borom xam-xam pire nga jëflanteel Serigne Saliou fu ma bëgg ñu jeexlee mooy wàllum këyit waa diaspora bi ñi nga xamante ne bi dañuy déposer ay këyit soxla ay këyit mu bëree bëri ñoo xamante ne bi jamono ji yittewoo nañ Serigne Saliou ci ay ñaan waaw li ñoom yàgg na ak ñoom depuis ay at ñu ngi liggéey ak ñoom di jàppalante ak ñoom ci wàllu liggéey walaay dëgg la waaw la ma lay wax rek dama man chaque jour li ma lay wax rek laa lay wax na man dañuy dellu ci alxuraan rek
képp koo xam ne daal wàllum kayit moo la jafe foofu li ñu lay wax rek dañuy xool say mbir rek laay dëgg ndax nee naa la am na ñoo xam ne ay sarax moo leen téye am na ñoo xam ne seen yaram moo am ay jafe-jafe waaye képp kuñ ci xool ba xam ne sarax bii rek moo la war a kii dañ naan la it génne sa sarax bii ndax damay wax chaque jour ne leen nit ki jant bu mu juddoo saa yu juddoo bis bu mu judd dafa am biddiwam boo xam ne moo doon garder bis boobu noonu biddiw boobu la suñu borom di méngale ay mbiram biddiw dafa am heure yu muy daw day am waxtu yu muy daw day am ci ay broje yu muy dugg yu muy génn yaa ngi dégg am ay saraxam am ay bisam am ay couleuram loolu lépp tamit nit da ko war a xam ay mbiram di dox ci loolu boo ko defee suñu borom day yombal sa dund daal da koy yombal ndax boo ko xamee moo lay waral yow doo sonn sax di am ay wërsëg boo ko xamul nag nekk ci yenn moo waral ngay sonn bay bëgg a dee di liggéey guddeeg bëccëg doo am dara waaw moo tax daal loolu daal xam naa daal ñu fekkee xaw a xat rek waaye dinañ defaat beneen émission boo xam ne incha allah rabbi émission bi sama borom danañ ci gën a yaatal dugg ci wàllu biddiw bu baax wax la nan la composé ak doomu aadama wax la ci lépp ak nu dinañ ci yaatal daal bu soobee sama borom dëgg la waaw loolu moom Serigne Saliou dafa mel ni moom ay mbiram da koo teg ci yoon doo ñëw rek ne ko Serigne Saliou bayre laa bëgg wala Serigne Saliou lii laa bëgg rek muy jox la lépp lu muy def da ci jiital seet diagnostiqué la xool la ba pare soo ko jublu si yow waaw mooy li ma la wax rek ñun moom suñu mën du seet la bala ñoo xam ci nit ki li ñu koy defal dañuy xool ay mbiram ba noppi bu ñu ko xoolee ba noppi nag lépp loo xam ne gis nañ ni lu ñu war a saafara ci moom ñu saafara ko dëgg la ci gàttan yàlla ndax nit ki dafa am lu nekk ci moom lu war a dañ dafa am ay saraxam yu war a génn loolu nag boo ko fa bàyyee di def leneen moo waral nga gis benn nit ku wër àdduna bépp ci sëriñ dem ba ne sëriñ amul sëriñ am na dafa am loo xam ne caabi ji da nga faa bàyyi da ngaa ubbiwul buntu ba laa ilaaha illallaah loolu la rek ci Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou bala ñoo jeexal réew mi bëri na ay lëj-lëj du ñàkk nag nga am ay sarax yoo xamante ne bii dañ ko may jaam yàlla yi ñu ngaat naa yoo ko waaw loolu moom ñi ngi dénk ñëpp comme sarax boo xam ne ñu ngi ko waxoon ci at ma ba muy bees rek lañ leen waxoon man daal lu mel ni 41 kilo mburu 41 mburu waaw 41 kilo mburu waaw ku ko mën a génne nga génne ko koo xam ne sa doole àggul foofu it boo mënee génne juróom-ñaar waaw wala 33 nga dagg bu ci nekk nga dagg ko ñett def ci chocolat saraxe ko maa ngi fàtte sax di la wax ne la suñu équipe bii mooy équipe nationale bi équipe bu Sénégal bi waaw fu mën a àggale wax ji ñu àggale koo xam ne mën na ci génne ci ñoom ñëpp ku ci nekk mu mën a génne maanaam ku ci nekk na génne ñetti kilos yu guru waaw ñu jëm koo génne daal loolu baax ci équipe nationale bi équipe nationale ñëpp rek ku ko ci mën a génne waaw bii moom ñoom rek la concerné boo kenn génnee baax na wala ñoom ñëpp ku ci nekk da ko war a génne 22 jours yëpp ku ci nekk da ko war a génne ñëpp rek waaw nañ ko génne baax na ci ñoom loolu baax na ci ñoom jërëjëf Serigne Saliou borom jamono mu ngi noonu képp koo xamante ne bii soxla nga Serigne Saliou borom jamono numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché 78 633 71 87 wala 76 740 42 70 Serigne Saliou ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi rek émission bi gàtt na waaye am na solo waaw moom kay ñu ngi lay masaw yooyu coono yi bu baax a baax di jéggalu bu baax nag ci xaw a gee jafe gi dëgg la ñu ngi koy tuub bu baax a baax lay dëgg la di la ñaanal jàmm amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin kër gi mu yaatu lool amiin amiin yaa rabbal alamin di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm amiin yaa rabbal alamin def fi naataange amiin yaa rabbal alamin def fi teraanga yu yaatoo amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin jërëjëf Serigne Saliou borom jamono lañ seet si woon tey mu ngi noonu képp koo xamante ne bii yittewoo nga musluwaay bayre cangat nopp lépp loo xamante ne bii aajoo na ci sa ëllëg jokkoo ak Serigne Saliou borom jamono képp ku jokkoo moom sa aajo dina faju incha allahu rabbi dimbali jaamu yàlla yi rek moo ko tax a jóg comme li ma koy waxee ku ñëpp soxla jot ko du dafay jafe boo ko woowee woo jotoo ko envoyé ko message vocal incha allahu rabbi su paree dina la tontu numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché Serigne Saliou ñu sant la bu baax këram la di ñaan yàlla yokk xam-xam bi guddal sa fan lool yàggal la fi nga yàgg di taxawu jaamu yàlla yi mbokk yi way leen di aimé di abonné partagé moo gën a yaatu incha allahu rabbi ñu del si waat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع